hey boy café Touba xana wér koor ren bi di nga gem yalla ngay sugar ci café bi non t'inquiète pas Poulo koor gi dama ci jaamu yalla gaay waxuma la jaay waye amna jour yo xamne damay maye café gratuit adiye señ bi fu ma génné ko yow tamit néna kon ko koor gi ñëw na nga koy jox sa dépense mu lay tibalé ndom yow xana sa yaay def dof yow si yaay toggam du baax day am mbaxal kaani paccal ak limam ak lépp baaxul ci koor ba pare ngi ñëw fi naan na ma tibbal man dama il gère Poulo sama yaay fa mu togg de ku du ci noir mo dem ci loxo bi laaj ma la na kudd luus damm si loos bi sa yaay du ndugu baax togg bu neex ndugu baax moo may def jógal fii laaj ma la dem si yoon si yaay mënul togg umu daal yaa boolal ma weer koor bi bul ñëw fii di laaj nat dégg nga ma xoolal toogal si kër rek man dinaa la indil nat bii bas biir kër xam nga ci weeru koor bii lañ nekk te bu ñëwee fii am ni ngay ñëwee loolu di kese si yaram bii musique bi day yàq koor bi saru Ramadan buggul lool boy café Touba yow kam ngeen dégg laa wax ngay ree yow bandi nga rek woon nañ bàyyi lan nga def fi ku ci daa Poulo neel tàcc indi woo ma fi de damay ndugg si yow yaa ñàkk fayda mais bu toll yow nga nekk fii naan ay ceeb ak diwlin xanaa wooro Poulo may ma sama jàmm man jigéen laa mënuma koor bi yépp ndugal ma mbaxal damay dem sama yoon yow mbaxal puuj paaj ngay def wala mbaxal beneen bu saful dara bi mbaxal puuj paaj yow tamit Poulo moo gën a saf koor gi gémma ñëpp dañuy lewet du lii laay waxati xam nga yaa ngi yàq sum koor di mu wax puuj paaj bu nooy bi maa ngi ni yaa ngi takkantu Poulo kii jigéen la waaye yow tamit mënul woor koor gi yëpp waaye jaay ko mu dem toggi mbaxalam waaye waa léegi wuyu ma sa mbaxal bii ban heure lay par ban heure nga koy yàq ay 14 heures rek waa xoolal si suuf soo paree rek nga bip bu téléphone bi sonné rek dinaa daw ñooñu añ la ilaha illallah moo yow Poulo xanaa wóoroo ba naan ma woola añ maa ngi ngay fenal waa koñ bi génn leen Rihanna mu ngi wax lu mu waxul yaa ngi may fenal koñ bi génn leen la ilaha illallah